ba tey ci tegtal yi ceen Sayid di joxe ba tey wa fil makaani bu dee ci bërëb bi muy jullee ruy an abi hurayrata solo nañ ci abi hurayrata radiyallahu anhu yal na yàlla gërëm ko xaala nee na qaama arabiyun benn arabi day mooy ñooñu di nekk ci àll bi rek nga xamante ne bii seen njàng demewul noonu qaama taxaw na arabiyun benn arabi benn kaw-kaw fa baala fil masjid yi muy daal di tuur ndox ci biir jàkka ji fa qaama ilayhi naasu nit ñi jóg jëm ci moom li yaqa'u fiihi pour ñu bëgg a dal ci kawam pour mu bàyyi li muy def fa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne leen da'uuhu bàyyi leen ko su paree waariqu an bawlihi sajlan waariqu ngeen sotti ala bawli ci kaw sawam yooyu sajlan minal maa'i maanaam ndox mu bari rek aw zanuban minal maa'i wala tuuti ndox rek xad bu ngeen xamee fi mu ko tuur ngeen tuur ci ndox fa innama bu'istu man yonent bi yéen na ngeen xam ne yàlla daf maa yónni mu yassiriina ma nekk kuy yombal waaye walam tub'asu mu'assiriina yónni moo bokk ci ñi nga xam ne dañuy jafeel ay mbir mu ne leen lu tax ma wax leen bàyyi leen ko mu def li muy def ba noppi su ngeen ko songee mun ngeen a bëreeg moom mun na tis seen kaw wala tis ci biir moketu jàkk ji yépp doo xamante fan la day jaxasoo mais bu ngeen ko bàyyee di ngeen xam fan la ko def fu nga defee loolu da ngeen sotti ne bu bari rek jeex na loolu de moo tax mu ne man yàlla daf ma yónni pour may yombal mbir yi waaye yónni ñu pour may jafeel rawahu jamaa illa muslim beneen tegtal bi ceerno Sayid joxe mooy sataratul awra mooy nëbbu sa awra nee na fa laa yeesu salaat du wéru julli makshuful awrati koo xamante ni dafa wuññee ko awraam ma zikri ànd ak mu mun kaa attan kaa nëbbu fàttaliku ne awraam wuññeeku na ma zikri ànd ak fàttaliku ne awraam wuññeeku na wal qudrati attan na kaa nëbbu waaye defu ko qaala taala tabaraka wa taala yàlla mu kawe mi day nee na yaa bani aadama yéen doomi aadama yi xuzu zinatukum jël leen seen làmbaayu seen yére yu rafet yi yu jekk yi inda kulli masjidin ci bépp jàkk bu ngeen ñëw sol leen yére yu baax yu set yu taaru ngeen ñëw ci jàkk yi waaye dafa sol yére yu tilim moom wax dëgg yàlla yàqul julli de waaye rafetul ci gis-gis ak ci nekkin ndax yéen yi nag moom xel rek moo la ko war a mën a jox nga xam ne lii jekkul waxantuma laa nag charia moom am na ci àtte suuratul Araf aaya 31 la ko wax beneen bi waqa moom seen Sayid ci tegtal yi waqaalat nee na umu salamata radiyallahu anha sunu yaay umu salama yal na yàlla gërëm ko nee na saaltu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam laaj naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam ma ne ko atu sallil mar'at ndax dana jullee jigéen fii dir'in ci mbubb wax rek mbubb kese wa ximaarin ak mu def musóor walaysa alayha izaarun te fekk amul beneen yëre bu wàcc maanaam lu mel ni sër fekk woddowul sër ci suuf qaala yonent bi ne ko iza kaana dir'u su fekkee ne mbubb mi saabixan dafa wàcc yu xatti mun na nëbbu zuhuura qadamayha ay ndëggoom maanaam ay tànkam baax na su fekkee mbubb mi fatt na wàcc na bay nëbbu ay tànkam ci suuf baax na Abu Daawud moo solo xadis boobu ba tey tegtal yi ceerno Sayid nee na qaalat wax na Aïcha radiyallahu anhu yal na yàlla gërëm ko nee na anna nabi sallallahu alayhi wasallam ni ko yonente sallallahu alayhi wasallam qaala nee na laa yaqbalu llahu salaatan yàlla du nangu julli min xaayidin jigéen bu gis régal bu julle yàlla du ko nangu illaa bi ximaarin lu dul mu set ba jàngu ji waaye buy julli it mu def mu sóor Ahmad moo solo hadis boobu wa Abu Dawud wa gayrihima beneen bi wali hadis Jaabir radiyallahu anhu hadis Jaabir bi nee na anna nabi sallallahu alayhi wasallam yonent bi alayhi salaam nee na salli bi sawbin waahidin mutawashshihan bihi salli na nga julle bi sawbin waahid ci benn yëre mutawahhishan boo xamante ne bi bu fatt la bii ci moom maanaam benn yëre ba du comme ne bu dee góor la sabadoor bu wàcc te fat te jot
dana baax Abu Daawud wa Muslim ñoo solo xadis boobu ba tey ci tegtal yi ceenu saydi di gën a leeral noonu nit balaa julleem di wér mooy istiqbaalul xibla dafay jublu penku nee na laa tasixu salaata julli du wér li xayriha lu dul penku ku jublu feneen fu dul penku sa julli wérat ma zikri ànd nga fàttaliku ne yow jublu woo penku wal qudrati nga attan it mën a ëlbatiku ba jublu penku yépp boo ko fàttalikuwul attanoo ko ba tey da ngay def rek qaala taala yàlla mu kaw mi nee na fa walli wajhaka jublu lal sa xar kanam yow yonent bi chatral masjidi ci wàllu jàkka ji alxaram bu ñu ormal bi maanaam foo toll rek na nga jublul sa xar kanam ci kaaba ga wa haysuma kuntum fépp fu ngeen mën a nekk yéen jullit ñi fa wallu wujuhukum jublu leen seen xar kanam chatrahu ci wàllu jàkka ja maanaam ci booru jàkka ja xam nga ñun ñi fi ne ay sénégalais yi yu nu mel xamuñu exactement fan la kaaba gi féete waaye boo jubloo foofu xam nga ñi nekk feneen tamit dinañ jublu si kaaba ga rek moom ci booru kaaba ga rek nañ ko jublu beneen bi waqaala alayhi salaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fii hadisi musi salaat koo xam ne dafa yàq julleem sallallahu alayhi wasallam nee na fa iza qumta soo jógatee ila salaati jëm si julli fa asbiqil wudu na nga njàpp bu mat su ma istiqbilal qibla gannaaw nga jublu penku soo jublul penku julli bu baaxut abu Bukhari ak Muslim ñoo solo hadis boobu beneen bi xayri an al ajiz lu dul nag an al ajiz koo xam ne dafa tële an istiqbaaliha munta jublu penku ba li xawfin ngir ragal aw maanaam comme julli ñi di xeex ak yéeféer yi wala ay gaynde ñoo fa ne aw maradin wala dafa feebar ba munta ëlbatiku ba jubli ci penku ba aw asrin wala fekk dañ koo kidnappé jàpp ko comme jaam xamul fu mu nekk wa nahwiha ak lu mel noonu ñii day suqite anhu kooku ñii mu wax ku tiit keek ku tële jublu penku keek ku feebar keek ki ñi jàpp ak ñi ñëpp suqite anhu rot na wàcc na ci moom sart yi mu tuddoon ci kaw yi wëral julli ndax la tax li ajzi ngir tëlem pour mun a jublu penku kama àndal musaafir naka ku tukki lahu ñeel na ko an yatanafala moom mun na naafile ala zahri daabate ci kaw mun na yëg ci kaw fas wala oto muy naafile xaysuma tawajjahat fépp fu mu jublu rek bii ci moom lil qiblati ci penku ba baax na wali xayriha doonte jublul penku ba it dana baax ci naafile laa wax di in shuhida sallallahu alayhi wa sallam is suhida ndax sallallahu alayhi wa sallam seede na lool mooy doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yusalli ala rahilati nit ku ne na julli ci kaw fasam wala otoom wala warwaayam wa huwa muqbilun waaye na fekk mu jublul ko penku nag min makkata ilal madina boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli na ci kaw baxlaam boobu mu ngi jublu min makkata ilal madina mu jëm madina mu ne xaysuma tawajjahat bi fépp fu daabaa bi mën a jublu rek jublu fa rek yow bu dee naafila la dana wér rawahu Muslim wa fihi nazalat ba tey beneen aaya wàcc na ci yàlla mu ne yonent bi fa aynama tuwallu fépp fu ngeen jublu rek fa sàmm wajhullahi xar kanamu kàttanu yàlla mu nga fa kon foo jublu rek yàlla dana ko nangu loolu sadaqallahul azim beneen bi mooy juróomeel bi ak juróom-benneel bi mooy wa tarkul kalaam nga bàyyi wax ju bari wala amalu kasira ak jëf ju bari li hadisu Zayd bun Arqam radiyallahu anhu yàlla gërëm ko nee na kunna natakallamu fi salaati ñun day bu njëkk ba dañ doon wax ci biir julli yukallimu rajulu minna dana wax ak ñun benn góor minna si ñun saahibuhu moromam keneen ku ne dina wax ak moromam wa huwa ila janbi bi salaati fekk kooku mu ngi ci wetam ñuy julli hatta nazalat ba yàlla wàccee nag wa quumu lillahi qaanitin wa quumu lillahi taxaw leen ngir yàlla qaanitin ngeen di topp yàlla kon nag fa amar naa mu digal ñu moom sallallahu alayhi wasallam nañuy bàyyi wax ji wa nuhiya anil kalaam mu tere ñu nag wax ci biir julli bés boobu la ñuy bàyyi wax ci julli lu dul wax ci defar julli
ahmad wa cheikhaani wa gayrihim ñi solo nañu xadis bi